asalaamaaleykum wa rahmatullah waa jamaatul islah benn naas mi ngi leen di nuyu di leen ziyaar leen ñaan yàlla sax ñaan suñu borom defal na tawfiq ak taysiir te defal leen ko di ñaanal alxalifatul aam di taifatul muridiyya Sëriñ Muntaxa Mbàkke xafisahullah wa raa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di nuyu njiitul majmuwa bi Sëriñ Ibrahim Sëriñ Hamcha mboolem ñu ko jàppale ci liggéey ñëpp rek ñu ñëwaat ak yéen ci sunu waajtaay yu màggal jëm ci ñaareelu jotaay bi te léegi ñu jàll ngi doon waxtaan ci nan lañ war na màggal ma ak muqaddima la woon rek waaye tey day ñëw ci ñaareelu jotaay bi incha allah sof ko ca tey nag ñu ngi ñëw ci dëkk Touba dëkk bii di Touba Touba mooy fan Touba mooy lan Touba dëkk la boo xam ne sëriñ bi moo ko tuddee ak garab gu nekk ci aljanna yoo xam ne Touba ci ay alxuraan ne la si na am sara bi Touba lahum husnul maab wa Touba lahum husnul maab ci war waaye mu nekkoon dëkk boo mu nekkoon ab gott boo xam ne kenn nekk lu dul ay rab ay njaay àll yu fàdde rek ñoo fa nekkoon sëriñ bi di sañci loolu rek moo fa newoon waaye nag sëriñ bi def koo sañci ngir lan ngir jàng alxuraan ngir jaam yàlla waaye wuti fa leneen loolu rek moo tax mu sañci Touba ngir beru nit ñi sori leen dafa wéetal boromam waaye képp ku fa ñëwit nekkee fa noona loolu yi ma war loon suñu sos Touba ba tey jii gis nga fi Touba ak nga xam ne Touba daanaka mooy deuxième capitale du Sénégal ay popularité bi fi nekk bariwul ci yeneen dëkk yu nekk xam na ay dëkk yi ko mag foofu moo nekk waaye yaatu na yaatu koo xam ni te it booy xool yu bëree bëri am ci yeneen dëkk yi amul ci dëkk bii di Touba xam ni la suñu maam Ibrahima ñaanoon ci dëkkam boobu di Makka waxoon ni sunu borom maa ngi dëkkal sama njaboot bi musali ci xur wi nga xam ne amul mel na mbay rabbana askantu zurriyati bi waadin xayri fi sar'in inda baytika al-muharram rabbana askantu min zurriyati kon rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayri fi sar'in inda baytika al-muharram ñaan gam ñaanoon nga xam ne sëriñ bi doog sax ci dëkk bi noonu la mel dara nekk ko waaye nag mujj na la ñaan ak Ibrahima ga jur rek la ñaan ak sëriñ bi jur ba tey te mooy warzuqhum mina samaraat mujj na lépp lu ñor rek daanaka dana ñëw fii ci dëkk bi bu la ñoree ci réew mi waaw dëkk bi it nag comme ni ñu ko waxee woon rek daara la joo xam ne jaamukaayu yàlla la boo xam ne la maam Ibrahima doon ñaan ngir nu wattandiku jaamuy xërëm loolu it dafa feeñ ci dëkk Touba bii Touba amul benn bërëb boo xam ne jaamukaayu xërëm la waaye amul église amul ay baar Touba ay daara ak ay jàkka rek ñoo xam ak ay bërëbu liggéeyukaay ay daara ay jàkka ay juma ay bërëbu liggéeyukaay bërëbu jaamoo yàlla ak yu ñuy sutulawoo ci dundee ñàq di dundee rek moo fi nekk te loolu lépp day dugg ci biir ibaadaat ci biir jaamu yàlla kon sëriñ bi dafa mel ni lam ñaanal ci dëkk suñu borom defal nag ko defal na ko ci tawfeex bi kawe kawe kawe
Tuubaa ngi noonu doon dëkk boo xam ne fi mu placé woo dara jegewu ko ci wàllu ndox nga xam ne tey jii ko xool jamono yo sëriñ bi sanc da nga naan kii moom xanaa xamul fi mu jëm dëkk boo xam ne jegewul géej jegewul dex ba noppi nekk ci digg Manding amul courant amul ndox mu ñu naan waaye ñaanam ga rek sëriñ bi lu mu ñaan rek booy xool ci biir Tuuba suñu borom daf ko defal ndax daf ni woon wa maskani sallim min al fujjaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari ndax moom mee sax xam naa ba matul moo faral dema dem ba ñu dëkk bi li muy faral di baree ndox doon yow sama borom sama dëkk bi yàlla na ko musal ci kàccoor yi fujjaar yi saay waaye it sama ñooñ yàlla nga leen xéewale leen ndox muy daw ndox kon waaw doxal waat bu baa ngi noonu doon dëkk boo xam ne li fi nekk lépp mën xajul ci benn jataay yi ni ko wax waaye daal almuhim li sëñ bëggoon rek mooy mu nekk daara maam mu nekk jaamukaayu yàlla nekk fu ñuy jaamoo yàlla di fàttali ko borom bi guddi ak bëccëg suba ak ngoon te loolu suñu borom defal na ko ci tawfiq ñoo ngi leen di jéggul ak bu baax wax ne in uriidu illa al islaaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu